tundalay uji nan yow da ngay jox sa morom naan amul si saate suñu Afrikaay inshallah billaay maa bëgg jëkkër ju mel ni Madior Sidi Diagne laa ilaaha illallah kooku rekk ci jëkkër laay lay la laa jigéen ñi dañ koy xëccoo or la lay may di la may or ba say bët périmé ci or mu dajjil la jamaa doo jooy doo sëqët doo feebar doo manqué xaalis cim billaay moo am jom boole ci nag bañ na ko ba moom këram du naan sax deuxième ataay lëwal kese lay naan ndax bëgg na lu sedd xolu jabar ji ne ko nag ci biir kër gi yaa fiy daagu di def di dindi beneen jeeg du fi daagu yow cundum yow kott yow kenn billaahi maa bëgg Madior Sidi Diagne moo tax ma ne booy uti jëkkër bu ko coppati ne ko riix ca digg ba nga rafet te sant Diagne nga ne ma na rafet te sant Diagne waaye bu la yàlla bañee ba nga dugg ci góor gu sant aan dangay torox bani toot torox ngay def torox bani toot xalaat ba misee sa kër ak poobari yëpp dem kenn du la toppatoo kenn du la faali doo jooy ba mu may la duñ la xool ba takkal la or duñ la sax seetlu dafa am yenn façon jëkkër yoo xamante ne dañ leen a waroon a jël ñoom ñëpp dajale leen rek président jugé leen ak ñëw bu leen kaso ne dafa ràpp tëj leen à vie lañ leen war a tëj ndax dañu yàq deru jëkkër ci boppam la ñuy yàq rawatina nag mu tudd Seydou torox ngay def dëkk ay këlli poobar amee naqar goitre sa tension yéeg AVC diabète kurobët lépp ngay def laa la wax torox ñaari salaamaaleykum doo koy liggéey ba mel ni nag ku rippi laa la wax maaleykum salaam. ça va soxna si. ça va naa ci jàmm. ça va sant. alhamdulilah. ça va. yow mën naa xam surtout. man. waaw. Ndeye Fatou laa tudd. mais Fleur lañ may woowee. ah ok n'est-ce pas que yaa jëlu cuut bi. waaw man la maa ngi ok sinon ça va. ça va. yaa jàmm baax. sant waa. alhamdulilah. bon en fait man damay woo Amina rek mais xamoo fu mu nekk si Fouta. Amina. waaw. Amina. waaw. non Amina nag man dama koy dégg rek mais mosuñoo fekkante si kër gi. ok te aussi yoroo kii moom numéro am. numéro am yoruma ko nee naa mosuñoo fekkante. waaw doo ko laaj Jibi. ah Jibi su ma ko laajee mooy loolu quoi. dama koy laaj mu may toroxal et tout ça donc mooy loolu. te yow mën naa laaj sa beneen question. lan moo tax man à chaque fois su ma ñëwee si biir kër gi cuut ak Jibi di ma jàpp di ma toroxal di ma dóor pour lan loolu. pourtant nag ñoom meluñu noonu de ñoom am ñu benn problème. loolu ci góor ñëpp la. góor moom xam nga booy ñëw seen kër di fréquenté dañuy fiir suñu kër pareil sama frère dañ may fiiree sama papa ne moom bu xamoon ne man dama am far actuellement nii daf may rey. waaw daal man daal dama sonn quoi fu mu toll nii. te ñu def dara lu bon. non defuñu génn xale nii rek sottante xalaat di kaf di ree yaa ma gën a xam. dana waa daal bon man comme que man fii laa ñu man maa ñëw dem. au fait mën naa la laaj benn affaire. yow n'est-ce pas du étudiant nga université Cheikh Anta Diop. foofu laa nekk. waaw kay léegi man sama papa dafa soxla woon koo xamante ne day jox sama rakk yi ay cours particuliers. ah je suis là ma dama joxe ay cours particuliers. waaw est-ce que mën naa am sa numéro jox. bien sûr jëlal. 77. 413. 79. 29. 29. étudiant. tur bi. Baye Sarr. Baye Sarr. mais moom muy joxe tur. Jibi. ok waaw dinaa la woo. waaw étudiant da nga infidèle. lan la yow. booy étudiant nee na day infidèle booy di jël kii gëlu cuuj. waaw. étudiant booy ngir yàlla nee ma du dëgg. yow mënoo téye. teeyu ma yow noo mën a jëlee yow sama rak bëgg a jël tamit suñu gel vraiment. li mu wax nii. teel salaam yi teel salaam yow bul wax buñ yeb de yow xam nga kii suñu lan la yow. Fleur man maa ñëw dem parce que man lii moom mooy loolu. ok waaw dinaa la woo. yow kay di nga dem dinañ déggante. da ngaa daggale. yow moom sa yaram du daw. yow mënoo am jom. yow cuuj la def yow. yow nga bëgg a génn cuuj bëgg a génn seexu Jibi.
nee naa la xorom kii sekkuma ak moom loolu numéro bi laneen laa koy doyee. ay waxoo dëgg nga naan numéro bi leneen laa koy doy. yow looy doyee numéro étudiant mi. yow nag teelu naa yow maa ngi def di dëggal ni nga nekk nii di wax nii dangay kaf wara. yow mënoo leen bàyyi noo leen mel ngeen di yem si benn góor. yow daal man comprendre man kër goo xamante ne saa yi mu fi ñëwee rek am ay problème man kii dina ñëw fii ma fekk ko fi di génn ak moom man moom lii mënatuma ko si par yow à chaque fois su ma ñëwee ci kër gi yaa may indil ay problème di ma jaxasee ak cuuj ak waaw xorom bàyyi jàmm bàyyi garaaw yow day faat bul jooy man xam naa ni meloo noonu bul jooy garaaw noppi yow loo ko xamal nga naan meloo noonu yow yaa gën a xam ne instant yi lamb ji amul combat loolu warul mën a tax mu bàyyi cuuj di ko jëndee étudiant xanaa bu demee ba nga jënd étudiant sax mu jëndee ma ko man aaji bi booy wuy la booy léegi suul leen wax yi mu jeex tonton Maxu Paye ngi ne te bu ñëwee day taawi action bi aju leen ngeen noppi kay dem gaal cuuj noppil nag waaw fokkal sa robo ci bi la gisee nii da lay bàyyi di bi da ngay suul wax ni baax na fay na bay bëgg a doy Seydou. waaw Faye. yow deel wax rek yow moom deel wax rek. deel wax rek yow yaa torox yow mi nga xamante ne yaa wut sa ñaar jabar xëy di ritamale këll yi mel ni ku amul foo nekk ñàkk classe. ay yow maa la takki woon. ba nga ma takkee laa torox nag yow ba nga ma takkee te laa torox laa la wax. deel def noonu rek. warkatu bank bi nga doon waaye 6 ay 9 yéen ñaar a mën a ànd. ma ne la ma ko kay dégg leen ma yàgg naa leen di wax li ma leen di wax loolu moom kenn du ko defee noonu Ablaye moom ko permettre loolu moom ci boppam kenn du ko ko may laa salaamaaleykum. man maa waxoon ne ay dóor a koy faj. ay dóor may faj ay dóor a koy faj. salaamaaleykum. am na tur bi. maaleykum salaam tonton Seydou laa doon laaj. kookal la Seydou. tonton Maxu astafurlaa. kookal la yow koy seet Seydou wala Maxu Paye. Maxu Paye tonton Maxu Paye. kookal la. man la Sakar. sànq na ma def maa ngi fi rek. ça va bien. yow ne bi may génn néew ma ne kër Seydou laa jëm loolu doyul. waaw dafa am ku ma àndal. koo àndal. Tata Ngoné moom laa àndal. Sakk koo àndal Ngoné yow Sakk yow commencé ngaa sonn de yow Sakk mënoo bàyyi fu Ngoné ne nii rek nga xawul fan laa ne yow defoo sama diggante yow géolocalisation di capturer fi may ne léegi lan la woon daa bëgg a dem fure yóbbu ko mbaa nga ne ko déw ma damay réunion. nga ñëw de man bii da laa ci mënoon moom du ma koy. da nga insisté da nga insisté ne ko ñëw ma daa ñëw te yóbbu ma Sakk yóbbu ma ne ko ñëw ma damay réunion. Ngoné dama Ablaye Kane moo am problème ak jongam te xam nga ne problème yi am ci kër gi maa koy réglé léegi yow dimbale ma rek ci li mu sekk ak kii nu yàlla boole nga dem réglé tey nga bàyyi ma li jënd kër gi. visite laa wax waaw demal tey. damay yuuxu de kaay ñu dem visite dégg ko ma de léegi kii Seydou léegi yow gis nga kii de Seydou yow réglé sa kër waxtaan leen maa ngi ñëw man xam naa ne sama diggante kii toog mënta ne déedéet du dawuma parce que man du ma toog ci kër goo xam ne war a leen seen diggante war a leen seen problème ngeen di ma ci dépassé waa baax bu ma toogee sama kër nga lonk su ma toogee sama kër nga lonk su ma toogee sama kër nga lonk laa wax du loolu sama yoon ñëw ci doo génn yow na nga teg sama ngeganaay place am de man maa ngi ngeganaay bi léegi nag waay ci ngeganaay bi da nga koy def waaw man mooma laal bi nga xam ne lépp dëgg la ngeganaay bi da nga koy def waaw ci ngeganaay bi da nga yem ci ngeganaay bi nga yem di ko def waaye sa loxo duma laal ñàkk pexe waaw xanaa ngeganaay bi ngeganaay gi da ngay dóor ndax moom nga sañ a dóor ci xool ko mu mel ni suwaar boo xamante ne la mu naan daa yéeg xool ko ciim ñàkk fayda xool ko ak doole bi féeri ciim ma ne nga toog ciim xool ko ay balam ne may mu naan day weqaate di karaate noonu di nga direeku de di nga ni énergie bi nga fi joxe moom faaw nga direeku laa wax ciim waaye man de ku yàlla bañ ba nga takkal ma ñaari sa kii mooy nekk takku dënn bi ciim xool ko torox bay bëgg a dee kii maa ko jéppi rek waaye lépp sama bopp la man maa ko def man mii sëy ak moom